laway bax ya dan diiru tay moko jam duma sam ñewon dem tay soga ñew torox loona iblis sagit sagam da sa gon ci yoonu serigne bamba ya ko sigil shariatu beddo nagam dafa jikko gën sette khairul wara bu don jëm cheikh sal touré don du bëgg du bas nit du jaw nit du wax ngir alal da fu tollu day sam ay tegginam du xëccoo du wax mbir mu yoonam newul du fa yobbu koy ton di yaqku deram ila biire lu mu wax mu depp ak melom ku melni damay laaj bu ngeen gis kemam عن المتخاريب خال الخليل متفاعل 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 قال نيو غنيل لما ابو تاي بولين غندوم تانتا غرام مون فوري اور اتا دغلو لين سما خيل مي تاي داما تي خلام دي سي باك مبر مينو يالا ماي ناني سانت بور دا فا اوتا يون يانو خالالون جامبار يوي دا نيب ام سين يولي ناني سانتات بو وور تا دو ماسو ني كوم فانغالول سام خيل دو دال غاي نيك سي بي دال ووتنا اك بوكي نجور انا سيحه موي دال ييغا سول كولا بن دو بك get yermande ngay xolé seen ba wala kadior ya di jantou mbek fofu fenké nit ñepp ngay bégal ya di am serigne bari ay ñariñ niki wéru koor ta sa tab gi moy tabu sayidina usman mo won fi ko sayidina umar ngay yor sammo muru deugal ak sadiq ya ko kala wo do masu ñi jambari sayidina ali yun fi la gor semal nga mbollem gaaya topon ahmada bo don takay jewher nga tay ruslo nga or pass pass bu sel ak manu ak deugal ak jubal deddu aduna sa goplo samit durur dara bu ngariñ ya ko xey jëmbat dekk bi ñu ne rabu mbeg wa yaay kiko jam rabu mbeg wa yaay kiko japp sa ëtt tay la gor dara bu ngariñ ya ko xey jëmbat dekk bi di ciess rabu mbeg wa yaay kiko japp sa ëtt tay la gor jere jëf touré yaay dan bop say wal du soy jam mak ngariñ da nga ñuy fital yaay degg gor jere jëf touré yaay dan bop say wal du soy jam mak ngariñ da nga ñuy fital yaay degg gor Ini siapa? Ini siapa matur? Ini lagi siapa bapa? Si bis bi. Ini lagi siapa sewa juru bapa? Ini lagi siapa bapa? Tadi lagi masau. Lakam ni. Ini nak kenggalu dari fiau. Lakam ni darah mana lakukan pelasir? Ini lagi masau bapa. Ila masawu say nit jona leer nañu nañi bobe ba legi nopalu wo ben yo ñu la koy masawu lañ ñana yan bi yalla oyof toyu mom mi la ko yan yalla la ko teñal ba lepp oyof
ci man ci serigne touba sakku nga ñaanal ñu bu baax na ñun day fassu ñoo genn dara ay serigne suñu lepp ñoo bëgg mo commencé ci mom yam ci mom da ñaanal ñu pass pass bobé bu baña fété ko mukk té yi nga ñaanal ñu bu baax ba suñu yéné suñu digg ak mom ñu ko bëgge jëfé ñu am doolé man ko jëfé na dëgg sant bu baax touré sa wajiru tedd wa dé yermandé ci suñu jëm yi ak ndari ñam ak ndimbalam bu ko mësa fat ci suñu aduna bu ko mësa fat ñu war rek moy fété wo diko sant ak fassiyene goré bu wër suñu digg ak mom ñu lay sant dina siaré ci bis bi dila wax dé ñun dé ay talibem la ñoo xamni fa suñu gën rona mok fu nek nak man lañu fa sédé waye ab talibé mom lérna ma ni mom la bo xamni amna yéna bañ ko war mok ci ak kon té ñu ngi jéggal bu baaxa baax mo lo ñu ma andal ñew moy ala mbolo ma sawu jaat amaluñ ma benn jariñ ci aduna dudul bama leen wowe ngir ñi ñew and liggéey sa wajju tedd ya nangu ñu ma wess jariñ bo rek lañ ma am da lolé touti wul fi man motax na mangi sakku nga ñaanal leen bu baax mangi sakku nga ñaanal leen bu baax tay dila wax ni itam suñu xel dal na ci fekk sa jëm ji fi man de duma def mukk luma gënal luma gëmul ñew gi ma ñew fi fekk sa jëm tedd mi sama gëwlo ñu wa def kon ñuy sant bu baax ñu lay gëreem dila wax ni suñu xel dal na suñu ndort itam la fat السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في بنينا من النيو بولم أصحاب الجنة جيب بجيتل تنيو بنك سرين سالي هو كانجي مي تنجيتل سرين سالي هو كانجي مم مي خمنتني مو نك تكنا مم بولمي دين سنتنك تدين قرم ci pass pass bi ngeen amé muy pass passu fasiyene nak takku ligéeyal serigne bi té lol nak dafa yeyo ak tiant ndax nak serigne bi rek lañu am lolou lepp nak lepp lu ci dess nak kenn ku nek sa aduna sa mbirum bop la waye serigne bi nak lañu bok na xamanteni kenn ku nek da nga nan dama ci jema eppele sama morom kon lolu budé ci walu aduna day tekki nak fu xalé bëgg ëppalé ci aduna day tekki nak fu xalé mba ak ñaka doylu mën na dem sax ba jur ak soxor waye bëgg ëppalé nak ci sëriñ bi néna pass pass bobu nak mom la ñëpp wara amé ndax loolu moy waral sëriñ bi gëna am limu bëgg ci ñun ñu nit ñu am li ñu bëgg ci sëriñ bi waye serigne bi re bu fekenteni nangu nga kula ci man mba kula ci gëna jambaré wala kula ci upp yene ah yow kat nga xamni jappo dem fenn kon tayit wito kon ci serigne bi dara waye kon yeen ñi doxé ni ngeen doxé doxine wowu la bañ kula man ci serigne bi bañ kula ci uppalé bañit kula ci upp yene kon ci lolou lañuy sukkandiku di ñaan nak suñu borom ci barkep serigne touba li tax lolou mëna am mu défal leen ko mo fi wër man ak katan ak fanu gudd
té téggi nak mbolém galam koor yépp lépp luy tax lu lay xañ sëriñ bi yalla dakal ñu lool dakal su dox suñu digënté ak loola li dal moy kaddu jëre ngeen jëf xamnañ nak bu baax seen taxaway xamna yit fi ngeen tek sëriñ bi waye lima wax légui rek na ngeen xamni jugo fi mi ngi fi lool rek mo meuna soxat suñu pass pass buñu jappé ni gisatuñ ko rek ñap ni nekatu fi rek reenu garab bu démé ba reen bi bayyi suuf ci bu jappatu rek garab ga day daan waye nak ñun suñu gëm gëm moy suñu reen ci sëriñ bi nañu fexé ba gëm gëm bobu ni reen bi mel ci suuf ci suñu gëm gëm ci sëriñ bi mel nona ndax reen bi day mo teye garab bi nañu da fexé ba ñun suñu digënté ak sëriñ bi ak suñu pass pass suñu gëm dal di koy teye nak li dal moy kaddu jëre nga jëf assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh koy tol na tal loxom Terima kasih.